man bànn laa ñëw leen bu yow ñu laaj ma loolu laajee loolu ko acca moom mbokk internet ñu ngi nuyu encore une fois ñu ngi toog kii xam ne mooy Pawlish nekk maanaam doom si kii Bijou Ngoné Pawlish gannaaw ba la jaale si nga xam ne nii sa maam la waaw maa ngi jaale Bijou ñàkk na kum dul amati ci àddina ñàkk na reenam ñàkk na gàllaajam ñàkk na koo xam ne ci mooy léppam ci àddina man xam naa ci dara du lekk te yaayam lekkul du naan te yaayam naanul ñu bokk même kër Bijou génn néegam dëkk néegu yaayam nga xam ne loolu mbëggeelu yaay la nga xam ne sa yaay day dem du alal ko téye du kër gu rafet du kattan lu dara nga xam ne sa yaay ji day dem mënoo ci dara yàllaay reye yàlla xool li ko neex mu def ñàkk waajur la gën a métti ci àddina surtout maa ñàkk yaay waajur dafa rëy sa papa boo ko ñàkkee dana métti mais yaay mooy reen ki la ëmb juróom-ñeenti weer benn bés nar koo rey soo ko ñàkkee du la neex xam ne ki la indi tey moo dem ki la nàmpal moo dem ki la dugal ci àddina moo dem ki la xamal àddina moo dem soo feebaree mu tekk say nopp moo dem soo feebaree du lekk soo feebaree xelam du dal boo tukkee moom rek mooy laaj egg nga boo sa biir méttee biram day métti bu sa xoo tàngee day métti lu mu la mere mere yaay du morom ci àddina parce que boo ko ñàkkee ñàkk na ko lu dabadi ci àddina ñàkk na ko xam ne doo ko abadi ci àddina ñi ko ñaanal suñu maam bi yal na ko yàlla xaaraa àjjana Bijou jar naa yërëm ñàkk yaay ñàkk papa jar naa yërëm kon yal na yaay mi yàlla bu dee fonk waajur la ak yërëm waajur ak teral waajur bu doon alal la ko fi bàyyi du dem de bu doon bëgg dooma ko fi bàyyi du dem des fois nit a gi dem di bàyyi njabootam xamul lu fi bàyyi des fois nit a gi génn àddina mu xam ne man damay génn àddina mais ay njabootam moo tax du mënta dem parce que ñu ngi leen di ñeewantal kon kooku bu demee ñàkk nga koo xam ne doo ko mën a cànte des fois nit nekk ci sukuraat fukki juróom-benn weer heure bu naree génn àddina bu xoolee ay doom rek xelam day ñëwaat ci àddina parce que bu leen a bàyyi mais yàlla mooy xool li ko neex mu def yàlla mooy reyee mooy xool li ko neex mu def kon yi suñu yaay jaan nga xaare àjjana di jàlle la message benn message boo xam ne dafa ko jàll ñun nutu sos bis yi tey bu sa waajur deewee bu sa waajur génnee àddina te cofeel gi nga am ci moom bëgg gi nga am ci moom yu baree bari nañ ko maytu ci dëj bi muy da ngay ñëw ci dëj di xool li lay jaxal di xool li lay jox di xool li lay kii te nga sa yaay ji génn àddina mu indi la ci àddina xamal la ci àddina mais léegi dëj dañ ko jàppee business dëj dañ ko jàppee ndawtal dëj dañ ko jàppee teggi dëj dañ ko jàppee turu famille dëj dañ ko jàppee ñi indi ay jaxal 2 millions indi ay jaxal 5 millions am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi naan am na ñoo bari ñi ngi naan man mii ñu nekk nit ñoo xam ne am na ñu bari du ñaan seen yaay génn àddina bëgguñ sax seen ay gars am na ñoo xam ne seen yaay bu génn àddina benn jooy leen di jooy di xaar retour bi jaxal yeeg yu ci am yeeg déedéet ci la mu juróom-ñeenti weer bu génn àddina amal naqar ba amal naqar à vie parce que sa yaay la moo lay indi ci àddina moo tax nga am kër moo tax nga am lépp ci àddina moo tax nga am lépp ci àddina bu sa yaay génn àddina reculé nga xam ne yaay du morom na nit ñi bàyyi xel na nit ñi xam ne ni yaay kenn du ko amat bu sa yaay génn àddina doo ko amati ci àddina wala boo ñàkkee sa yaay ñàkk nga sa reen ñàkk nga sa gàllaaj da ngay neex a bu ma lu ñëw da la yóbbu lu ëpp da la yóbbu boo ñàkkee kooku nag rek leen nga xam ne ñàkk naa sa waajur li yëpp affaire àdduna la day ñëw ci dëj mel ne ko ñëw ci ngénte day ñëw ci dëj fàtte ci génn àddina ci jour bi ci génn àddina da nga ko fàtte yow mi sa yaay génn àddina sa fàtte sa yaay yow mi sa yaay génn àddina fàtte nga ko ndax soo biisee ñëw kafreetaan yeeg taat xooloo jaaleeg kii ñaata la ma jox ak nit ñi di kii werante kii génn àddina moo la indi ci àddina bu dee sa papa la moo la indi ci àddina bu dee sa yaay la moo la indi ci àddina léegi dañuy yàqal bi sax léegi seen waajur gaañu pour ñu jéem ci am ay teraanga ak déedéet waajur du morom alal bii day jeex de xaaj bii day jeex tàkk loo am bu la joxoon ay jaxal 60 millions billaahi wal bés dina ñëw di nga xalaat sa yaay xalaat boo xam ne xaaj bi du koy fàtte dañu xam ne dee am na mais Pawlish dafa jaxal obligation la loolu moom nag ko laaj oustaz parce que du ma oustaz jànguma daara jànguma alquran waxee mooy ñi ñëw ci dëj bi tey du jaxal Bijou waaw wareef la waaw xam nga man affaire jaxal du ma ko xam parce que jànguma alquran xam nga ne da ngay jàng loo xam man daal jaxal ci àddina la ko fekk te fii laa ko fekk mais nit bu la joxee ñaar fukk téeméer ñàkkam la jox nit bu la joxee dërëm ñàkkam la jox parce que dee du business dee du yii parce que dee la
yéen xanaa xamoo dee mooy laas takk say loxo tay sa bakkan ay carton loo am alal juróom ñaari perka la lay sàngee parfois bu 500 la lay parfois lu mu rëy mënut a rëccu 200000 parfois lu mu rëy 500000 la ut la te xamoo ba xam dina la xeeñ wala du la xeeñ ko xam ne dee du caaxaan nga génn àddina tey li gën a rëy tey xamoo ñett fanu bàmmeel ki xam ko ci àddina ku xamul Serigne Samba nee na ku xamul ñett fanu bàmmeel li métti loo neex defal nit ñaa ngi nekk ci showbiz bi def leen neex nit ñaa ngi nekk ci internet bi def leen neex dee nekkul business am na boo xam ne ko jàppee business lan laa war a jaaree bisu lan laa ko war a joxoon ñii ñëw di tàppante ñii ñëw di reete am na ñoo xam ne ñu ngi sax seen yaay seen xol du leen neex am na ñoo xam ne ñu ngi sax seen yaay du loolu la jox ci àdduna du leen sax yaay du caaxaan tey lan xam ne dee du caaxaan li yëpp day jeex ci àdduna war nga xam tey xamoo lii ñu suul tey xamoo lu muy fekk ci biir suuf yow nga nekk ci dëjëm di def lu la neex di kafak di reetaan di tàppante nga xam ne dëj léegi dëj dañ koo jàppee léegi dëj dañ koo jàppee suñu famille léegi dëj kenn amatul impact bu mu amoon amul impact bu mu amoon amatul ci àdduna xanaa xamoo dëj ba lay suul tey ci jour dëj bi léegi nit ñi di daanal di jooy amatul kenn ku jooy di nga ñëw ba dëj ba ñibbi doogi kenn ku dama jóg tuuti ci àdduna ñu ngi jëwante te waxante lu ñaaw xoole kii lan la sol xoole kii ñaar la jaxal xoole kii lu mu takk ci eewam xoole kii non te jàngkat yi tamit nañu xool jàng ñu te yar rek tax des fois dañuy ñëw ci jàng nax alal dañuy ñëw ci dëj ci jàng nax alal dañuy ñëw di jàng di wayaan ci dëj yi kii gaañu Seydina Muhammad ko da tagg mais ki yaayam du gaañu ngay tagg yaayam di ko jàngale yaayam ak di jàngal moom ni mel ak déedéet nanu tagg ci tax ñu gën a tagg muy Seydina Muhammad na jàngkat yi xool li ñu def dañuy ñëw ci dëj jàppee ko tuuru famille jàppee ko métit ki gaañu yaayam gaañu la ne kii di ko jàng naan ko sa yaay jaar fii te yaayam jaarul fenn Seydina Muhammad a jaar fépp na jàngkat yi xool dëj bi muy ñëw xool sama yaay toog kooku masawi ànd moom ci masawi dem ñibbi lii la awma ci leneen lu ma ci war a jaar yaay ak doom la parce que moom laa tuddee moom laa jox sama premier njëkki moom la kon nag yaay bu sax ci man la yaay boo xam ne la sax ci fekk na ma ci guddi fekk na ma lëndëm fekk na ma lépp muy metti moom laay gis muy neex moom laay gis kon sama yaay la. temps yi critique yi bari na ci biir réseaux sociaux yi mu génn ci confidence wax moom mooy kan mu ne moom képp ku ko tooñ mars ba mars lay wax. waaw ni mu génnee mars ba mars li nga xam ne tontu na la. tey wax na fay ba wax ci kaawam moom Mbathio. waaw lii rek tontu la parce que nit bu yaayam gaañoo du ma ci mën a wax ci moom parce que dañ lañ ne lii du affaire kaawu Mbathio du affaire kaawu soo bi lii dee la li dee mooy laas dee mooy laas ci àddina kon nit bu deewee yaayam génn àddina amoo lay wax ci moom lu dul ñaanal ko yaayam xaaree ko àjjana li may wax ci moom xawma ko parce que affaire dee la man dee ma fi indi bu ma génnee nag ba génn ci dee bi indi commencé soo bi mais dee ma fi indi wax ci dee laay wax. réflexion bi nga am des fois dañ naan Pawlish dof la Pawlish wérul te effectivement Pawlish bu waxee ay waxi nit lay wax. pourtant man dof laa waxi dof laay wax te dof pire laa mais dof am personnalité laa dof bu diñ laa dof bu xam may kan laa dof bu ma kenn dof boo xam ne la parce que c'est normal loolu laa naxee Sénégalais yi ba nekk dof si dama yàlla suturaale moo am bëgg moo tax ma nekk dof ba tey dof laay nekk ci àdduna bu ma génn àdduna dof laay nekk ku ma jàppee nit nag jàppal ne yaay nit mais dof laa mu muñ gën a xam ni dee du caaxaan na muñ waaw na muñ daal na muñ waaw na muñ ñàkk yaay daa métti ñàkk lu amati dafa métti de waaw wax jaa ngi bari nag te dañ lay neex yaa ne yaay